ñun politique lu ñu ca def bu dul farata du ñu ko def dama commencé di def benn parti am na benn xale bu jigéen bu ñëw ni dama bëgg gis Serigne Cheikh ñu ni ko toogal na leen mu toog fekk maa ngi waxtaan ak André Guillabé ak góor gi Massamba Sall bu Tiwaawan waxtaan bi jeex ma di leen gunge xale bi dogali ma ni ma sa benn mbokk bu dëkk Ndar dafa la soxla waaye dafay julli ñaari rakka fii ci néegu taal ma ni ko na ñëw ma ni ko na mu tudd mu ni ma maître Falilou Diop ma waxtaan ak maître Falilou Diop lanu doon waxtaanee am na solo muy génn ma di ko gunge daje ak wal jooju ñu ngi ànd ak Boubacar Obey Diop ñu dañ la soxla woon ma ni bismillah mu di ma tooñ ni ma yow sa kër gi mujj na nekk Carrefour ma ni ko pexe amul ma ni ko ndax daara bu yaatoo rek di Carrefour yàlla xam na ko ndeysaan ñu ñëw waxtaan soow ndeke xale bu jigéen ba nga koy déglu rek mu ngi dégg yi wax yépp naka la ñu génn mu ni ma sëriñ ma ni ko mu ni ma génnal ci lii billaahi wal kitaab ni ma biitu sa walla génn ci waaw ni ma tu musiba su dee door dafa neex seetal loolu ma ni kii yàlla ko yónni parce que xalifa yàlla ko yónni ni yàlla ko yónni ndax baat bi kenn waxaatuma ko ci sama dund lu dul Soxna Sukkan pour wax la ni boo amee alliance yenn yi fokk yàlla di yónnee nit ñi ñu di la wax dëgg waaw te taamuwu ca ko ndaw ak ku mag waaw boobu laa jàpp ni li mu wax dëgg la mu ni ma bu élection yi passé yow li di ci dugal mooy wane ni sañ nga ko rek ndax dañ ni sañuloo ko loolu metti waaye bu passé génn ci bu élection yi passé génn ci